ñun kenn du xam suñu garab ba noppi di am gàcce si jigéen may leen ma nopp ma xibaar leen ki yàlla may xam-xam ci wàllum ngóora Serigne Habib Dia borom góoru Saalum gaaw a yegg moom jeex na ci mim réew yow mi di sëy tey gaaw a egg wala ngay nekk ak sa soxna di gaaw a yëg sa bopp wala nga néew kàttan boo ko sekki ak sa soxna du kontaan ci yow cey tële ak a bon musiba la daw sil gaaw seet si jëmm ji kéemaan la ci wàllum ngóora day yokku ndoxu góor faral ko ba mu far dana dijjal la sewoon guddal la gàttoon dana yéexal li gaawoon ci wàllum sëy teg si sa junior gi moom day dëgër këcc te it li ci gën a doy waar mooy garab bi dalay lekk loo di la nelawloo di raxas sa deret bi ba mu set wecc te gis nga boo seeree ba nga jëfandikoo góoru Saalum bii yow moom douze ba rek dangay dem douze par force tey góoru Saalum ak efficace. nee naa la àdduna amul solo léegi daal bëgg na boo demee ba installé noppalu nu changé waat organiser neneen andi beneen programme xam nga dama la doon wayal mais bi yoon dinaa la léebal di la cax ah di la defal tout macha allah te yow yaa moom simb nag looloo am bu ma la simbalee rek nga kontaan dëgg neexul ma xam loolu man rek saytaane bay doole rek waaw loolu la te yàlla na jàmm yàgg nag amiin yaa rabbi yàlla na jàmm yàgg man xam naa ne ku ma bëgg nga man bi nga demee fan yooyu yëpp nekkuma ndeysaan nelawuma du ma lekk ba suur man daal xaw ma na laal ko mun a expliquer daal seete demee noonu boo amee seet am na seet yoo xam ne non on tourne la page waaw génnal foofu man ak yow pikk ak peen waaw loolu am de voilà mi ngi noonu ayu ma gaaf te ñàkkuma wërsëg li ma wax sa papa leer na dinaa la téye nag bu baax lii laa ko wax de dëgg la nee naa ko dinaa la téye bu baax lii rek ndam la mi ngi noonu démb sa borom kër jël si la tey ci fajar waaw kon yow macha allah alhamdulilah kontaan naa quartier baa ngi de sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal amin allahumma amin barke Seydina Mohamed ay alhamdulilah rabbil maa ne moom sa kër tubaarkàlla waaw neex na baal ma def la nii aca waaw yaay bañ yaay man maa yow looloo am naka àdduna amul solo sama kër gaay yi nag déedéet xanaa dëgg sa taawa ngoog Waly waaw Waly sa yaay a ngi nii maaro doon génn ni macha allah fan nga jëm yow maa ngi jëli sa yaay nga bëgg a bouger jëm fan kër gëm nag dama wet par ci bi daa am surprise baa do xar mi daa am doom ay ca bon ñëw teela sa yaay Waly alhamdulilah ndànk rek ndànk voilà alhamdulilah rabbil alamin lii la ni lépp xew illallah as kon nag yow maa ngi door a xam lan moo tax nga yor bii comportement ci biir kër gi xeex bi ngay xeex sama gii lii rek nga bëggoon wéet nga bàyyi ba ma dem jëli sama nga def lii sama ginnaaw Waly maa ngi lay sant di la gërëm di la balu ak xam di koy coow li doon am ci kër gi problème yeex lépp duñ ci jaaga yaay jaar te ku ma bett nga nag sa rakk bett na mu xanaa kon il est temps ñibbi jot na maa ñëw yaay dem yërëm mu kër gi xajatoo fi yaa kee doon tas suñu kër gi mooy dem fekk aaw bu toog fondement këram defar jëkkëram ba jëkkëram baax yaay loo jooyti yaay bàyyi ko mu jooy. soxol de bàyyi ko mu jooy bàyyi ko. wax naa yow nag amul loo boo jooyee rek ma waaw koy jooy dóor nam naa koy jooy. dina baax nga rey ma. rey ma. lan moo gën a ñaaw lan moo gën a ñaaw bu ko téye bu ma baal bàyyi ko mu dóor bàyyi ko mu dóor. lan moo gën a ñaaw waaw nga gën a tëdd jugal bàyyi sa yaay bu jooy. yow moom waa jooy ba tas dafa ko mën a mooy Mira yow laay waxal bu la yeboo nga dajale lépp loo fi am te génn ci biti yow moom doo fi fanaan teg baal ñu rek baal ñu. Waly génne ma ay bagages am lépp lu fi am dugal nga dajale yow say bagages génn bàyyi mi bi nga génn
ay dem dëkk ba Mira jugal nga génn say bagages demal asmale nga roj la koy bagages am bu fi dara am des ci sama kaw la yaa ñàkk jom allahu akbar la ilaha illallah wala la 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 la